am na un peu de tout hein. Ah bon? Mais je ne suis pas du tout dominatrice. Ok. Par contre là je sais rester à ma place mais quand même je défends mes idées. Je suis une puritaine insoumise alors. Insoumise comme pas possible. Insoumise ba nga xam ne man sama bopp sax damay jàng lu waay bëgg ma def daf may wax contraire bi pour ma def beneen sens bi parce que dans sama bopp rek laay déglu je suis insoumise ah après gëm sama bopp aussi gëm sama bopp li nekk sama xel moom laay def ñi ci dañuy conseiller ba sonn mais man su ma amee quelque chose dans la tête bu ma ko deful damay dee en fait. Donc Adji dafa dëgër bopp. oui oui carrément dëgër bopp derrière cette apparence calme et tout je reste koo xam ne ni dama gëm sama bopp gëm li may def donc dara frégewu ma donc damay suivre sama chemin damay suivre sama route te dara impressionné wu ma en quelque sorte rien ne m'impressionne dans la vie donc teel naa yar sama bopp ci loolu ba bëgg-bëgg yi bariwul bëgg-bëgg yi par contre bëgg-bëgg yi bariwul je suis insoumise mais samay bëgg-bëgg bariwul du ma laajte lu bari góor parce que samay bëgg-bëgg bariwul nekkuma ci or yeeg jamaa non bling bling non pas du tout lenn rek mooy sama défaut insoumise quand même mais yi sur les autres plans voilà je reste une femme naturelle et simple. góor du projet noo ko déggee. je sais pas qui a sorti ce concept là xaw ma ku ko génnee mais concept boobu réfléchir naa ci pendant ma xool pendant une année ma ni kii est-ce que duma ko ci defal son sax góor du projet ram boobu. tellement mais après dama dem toog ma gis ñiy wax góor projet yëpp ni ñu mujjee ma ne est-ce que ñu nekkuñu ci erreur parce que quand même bi ma njëkkee dégg terme bi daf ma neexoon quoi. xam nga comme je suis insoumise daf ma neexoon bokkoon naa ci joon wax dëgg la góor du projet. mais noo ko yow noo jëlee góor du projet. ah ok ban conception laa ci am nga ci ah oui par contre góor du projet ci benn sens ñu jéemal xool loo ñafelee sa bopp munoo compter par exemple sur un mari wala compter sur un papa wala sur des frères. xoolal man noonu laa jëlee góor du projet. Très bien. noonu laa jëlee góor du projet ngay jéem a ñafel jigéen ju mën góor a fet da ngay jéem a ñafel sa bopp doo jël sa vie yëpp teg ko ci mariage la wala sama jëkkër nii man da ngay ñafel sa bopp quoi man et comme insoumise la góor du projet nag noonu laa ko jëlee woon une femme battante.